Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi mercredi 26 juillet 2023 Cheikh Bara Ndiaye niki démb rek ginnaaw ba nga xamee ne am na liberté provisoire bu ñuy sukkandikoo ci avocat bi di maître Moussa Sarr muy xam ne Cheikh Bara Ndiaye am na liberté provisoire ginnaaw sax bañ ko delloo ñetti téléphone am yooyu nga xam ne moom la ñu téye woon boobu ak léegi Cheikh Bara Ndiaye mu ngay wéy di des prison ba loolu nag moo jaaxal ñu bari ci Sénégalais yi jàpp nañu ne daal liberté provisoire ku ko am moom da ngaa war a dellu ci sa kër ci sa njaboot waaye gis nañu ne boobu ak léegi daal Cheikh Bara Ndiaye ma nga ca kaso ba ñu téye ba léegi lan moo waral ñu téye fa Cheikh Bara Ndiaye moom moo jaaxal ñëpp nag ginnaaw rek ba ñu ko joxee liberté provisoire ba pare daal di ko fay téye kon moom moomee di Cheikh Bara Ndiaye depuis le 9 juin daal ba 26 juillet bi ñuy wax ak yéen ni kon ma ngay wéy di des ci kaso ba lan moo waral Cheikh Bara Ndiaye di des ci kaso ba léegi nag kenn mënul xam fi mu toll nii loola lu ñu bari ci Sénégalais yi ñoom loolu la ñuy xaar pour liberté Cheikh Bara Ndiaye mu mën a dellu ci njabootam kon daal yàgg na fa ña nga toog rek téye ko fa boobu ba léegi